waa gars yi dafa am lu daw lu gàtt loo xam ne rek dañ ko bëggoon def taxaw seetlu mooy émission faram-fàcce bi amoon démb kii di Mimi Touré dafa am ay kaddu yu mu fa yëkkati waaye kaddu entre parenthèse rek lañ koy def yoo xam ne moom daf ne bu fekkoonte ne moom tey jii lañ ko def ca biir APR defuñu ko kon moom tey du nekk kenn ci opposant yu farouche yi nga xam ne président Macky Sall am na ko Pape Ngagne Ndiaye ne ko yow yaa sabab sab dem sa jóge ko ci APR mu ne ko déedéet du man maa ko bëggee woon nii du woon nii laa ko bëggee waaye puisque def nañ ma li ñu ma def nag fallait que mu demee nii ce qui veut dire que boo dégloo mbir mi au fond da nga ciy dégg ne kii di Mimi Touré moom est-ce que moom lim nekk nii ci wàllum opposition bi lu ko neex la moom Mimi Touré est-ce que engagement yi mu jël ngir génn ci biir APR dem defal li boppam ndax conviction moo ko ci dugal wala fayantoo moom moo ko ci dugal tey jii bu fekkonte ne tabb nañ ko mu nekk la présidente de l'Assemblée nationale konoon est-ce que dina am posture bi mu am tey konoon est-ce que du continuer di gën a dénigrer yeneen i leader politique yi nga xam ne ñoo fi nekk comme conflit bi nga xam ne gisoon nañ ko ci digganteem ak Ousmane Sonko nekkoon ay échange de parole nekkoon saa su nekk benn mbir moo xam ne buñ ci yeggee rek da ngay sentir ne Ousmane Sonko ak Mimi Touré jàkkaarloo waat nañ waaye nag tata Mimi comme ni ko Ousmane Sonko di waxee faw mu xamal ñu lan moo waral engagement am par rapport ak li nga xam ne moo di opposition bi lan moo ko si dugal ak itam moom lan mooy objectif yi nga xam ne moom la daal di fixé wu.